حب شيقي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء حب شيق تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء حب شيقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñëwaat ci ba tey suñu dundu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ginnaaw bi nga xamee ne ay waajuram génn nañ àddina ci benn bis li sufiyanke yi tuddee nuuru jazbu rabbaani mooy li ko dal dënn bi fees ak leeru yàlla radiyallahu anhu. loolu nag yóbbe woon ko itam ba tamit di génne ronkoñ muy jooy lu bari. ñenn ñi yaakaar ne Cheikh Tidiane lii ay waajuram génne àddina moom moo tax mu doon jooy waaye fekk dëgg-dëgg du loolu. li taxoon muy jooy mooy luñ tuddee jazbu rabbaani bi nga xamante ne am na ko te mooy yàlla moo koy xëcc jëme ko ci boppam dégg nga radiyallahu anhu. loolu moo sababoon soxnaam boobu mu amoon yaakaar naa la Xadija la tuddoon mu bàyyi ko dégg nga mu ñibbi seen kër waaye moom mu jël yoonu wër boroom xam-xam yi di gëstu ci ñoom dégg nga xam-xam waaye di gëstu ci ñoom itam dégg nga xam-xam mu tasawifuuna yi yoonu suufiyanke yi dégg nga loolu moo yóbbu woon Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu jaar ci ñu bëri sëriñ yu bëri dégg nga jaar na ci ñoom dégg nga jëflante ak ñoom. ñenn ñi bu ñëwee ci ñoom dañuy yëkkati seen tariqa yi rek ñu jox ko ñenn ñi dañ koy jox seen tariqa balaa dara ñu dagg ijaaza jox ko. loolu nag xawoon a jaaxal Cheikh Tidiane parce que nee na naka la nit di jàppee tariqa te yàggu dara ci yoon wi ñu jox ko muy njiit ci tariqa boobu noonu loolu xaw na ko jaaxal waaye fekk itam yàlla moo ko naroon a def njiit ndax bokk na ci hadafam ci bëgg-bëggam moom Cheikh Tidiane waxoon na ne fekk na moom ñu ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko askanale ba ci yonent bi delloo ko ci yonent bi mu ne loolu yëpp bëgg na koo xam ndax loolu lu leer la wala du lu leer waaye ki ko koy xamal nag mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bëgg na gis yonent bi ci lu dul ay nelaw gisee ak moom face à face yonent bi leeralal ko ndax loolu dëgg la wala du dëgg. loolu nag dëgg-dëgg himma aliya la yitte bu kowe la parce que ku xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne yow zaahiru yonent bi nga xam yonent bi ci zaahir dëgg-dëgg génn àddina yonent bi ci zaahir dëgg-dëgg denc nañ ko Madinatu Munawwara. léegi nag ana lan mooy yonent bi nga xamante ne yonent bi baatin la wala yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne dégg nga kuñ war a gis la te fekk deew ko dégg nga kooku mooy yonent bi nga xam ne wax na ne ci xaqam dégg nga kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa risalati wa aadama baynal maa'i wa tiini ma nekk naa yonantu bu xam sama nubuwa ak sama risala booba aadama mu ngi ci diggante ban ak ndox mu ne laa aadama walal maa wala tiina walal jannata wala naara mu ne booba aadama amul ban amul ndox amul booba dara amut. foofu la ko Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu doon taggee naan rasulun minal mawla wa aadama lam yakun wa yabqa rasulan daiman muazama. dégg nga Baay radiyallahu anhu mu ne yonantu la boo xam ne mu ngi jóg ko ci boromam subhanahu wa taala mu ne booba aadama amut mu ne waaye dafay des nekk di yonantu dégg nga daiman dégg nga di ku ñuy màggal itam sallallahu alayhi wa sallam. yonantu boobu moom la Cheikh Tidiane bëggoon a giseel ci lu dul ay nelaw loolu bokkoon na ci lii nekk bëgg-bëggam dégg nga mu doon wër nag ci borom xam-xam yi te moom daan na wax moom Cheikh Tidiane himmatul insaanu qaahiratun li jamiil akwaani. Cheikh Tidiane mu ne yitte doomu aadama dafa noot mboolem kawlu gi mboolem àddina bi. nit lépp lu mu yittewoo rek su ci dëggoo war na ci mën a àgg war na ko mën a jot yaa ngi dégg waaye loolu bokk na itam ci yitteem moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy lan gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul nelaw loolu moo sababoon muy wër
di wër ba ñëw ci benn dëkk Tilmisaan dégg nga foofu nag la basé woon daanaka yàgg na fa lool def na fa presque ay ñaar fukki at muy dem ci wali yàlla yu bëri dégg nga di jël seen yoonu suufi seen turuq suufi yi dégg nga di jëflanteeg ñoom yaa ngi dégg waaye li ci gën a bëri yëpp képp ku ko ci wax ne ko kaay ma tëjuloo la xalwa ngir nga gisee ak sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day gis ne Cheikh Tidiane daf doon gàntal moom daal dafa bëgg si yonent bi dégg nga yaqzatan bila manaamin ci himma aliya boobu ci la nekk ba ni ko yoonu aji màkka dégg nga ganisee loolu bi mu ko ganisee nag ci la jël yoonu màkka boobu noonu muy tukki dégg nga ci yoon boobu noonu ci la jëlee tariqa qadiriya dégg nga mu jëlee ci itam tariqa xalutiya dégg nga waaye mu ngi ko jëlee wala mu ngi ko beesalalee tariqa xalutiya ci Seydi Mahmoud Kurdi parce que jiitoon na koo jël moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu waaye ki ko beesal mooy Seydi Mahmoud Kurdi dégg nga xutbu la woon bu nekkoon ca Égypte ca Misra dégg nga kooku moo ko beesaloon tariqa xalutiya boobu ginnaaw ba mu fa demee mu jaflante kooku jokkoo ak moom Seydi Mahmoud Kurdi dégg nga foofu suñu sëriñ Mawlaay Cheikh Alassane Dème mu ngi ciy jàngale mu ne foofu la Cheikh Tidiane dajee ak Seydi Mahmoud Kurdi dégg nga am benn waaju ñëwoon ci Seydi Mahmoud Kurdi di ko laaj diggante café ak pon lan moo ci gën dégg nga mu ne Seydi Mahmoud Kurdi ne ko demal ba suba boo ñëw ma tontu la ci guddi gi Seydi Mahmoud Kurdi ba mu tëddee ci la gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahabaam ñu ngi toog waaye ñu indil leen benn palaat boo xam ne dafa def café dégg nga ak beneen palaat boo xam ne dafa def ay xobi pon waaye yonent bi dafa puus palaat bi sahaaba yëpp kenn ku nekk puus palaat bi ba mu sori mu bañ leen a jege mu ne yonent bi jël dégg nga café gi xelli naan di xellil sahaaba yi ñuy naan moo tax bi bët setee waa ji ñëwaat Seydi Mahmoud Kurdi ne ko lii laa gis kon yonent bi tontu na la yow ci sa masala ne café moo gën dëgg-dëgg pon dégg nga loolu nag Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bokk na ci moom itam lu tax muy wax ne pon waruñ koo utiliser ci tariqa tijaaniya dégg nga mu tere ko itam ci tariqa tijaaniya bal daf ko boole ci dégg nga muharramaat yi nga xamante ne dafa xaraam radiyallahu anhu waaye lu mën a xew ci la continuer dégg nga tukkeem boobu noonu jëm makkatal mukarram dégg nga radiyallahu anhu bi mu demee nag ba ni mu agsee makkatal mukarram dégg nga su ko defee foofu itam dinañ fa tënk jotaay bi dégg nga ba beneen yoon incha allah ñu waxtaanee ci naka la dajee ak xutbu bi nga xamante ne moom moo nekkoon ca makkatal mukarram dégg nga tudd Seydi Ahmad bun Abdillahi al-Hindi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh بنو أنقذ ربه ذاته ناصر الشيخ أمين كل يوم جمعة أو من غير ذا ذواه بايمن قول الشيخ كترجمان رسول دون إف وليس في خفاء